dafa mel ni dafa xaw a énervé beneen bi aussi dama gis ni dafa jël poids te Tapha Gueye bi muy bëre man dama gis ni Modou dafa rajeunir jël ni Tapha Gueye doon bëre à 90 kilos bi muy daan Mame Ndiambal bi muy daan Ibou Ndapal bi muy daan Robert bi muy daan Mohamed Ali te nit dafa am poids de forme Modou bi muy bëre mbapat di bëre muuma Omar muuma combat boobu moom mooy combat phare ci mbapat boobu yaa naa booy ñaan seetaan na ñoo ko yóbbu woon Omar muuma kenn mënu ko woon a daal ñoom ñaar bëre nañ ba ngañ jaañ moo tas combat kele bu ne am na ci combat loolu poids de forme bii la yor te ma wax leen nag grand Mansour Diop wàññi leen bu baax wàññi leen bu baax ndax làmb ji bokk na ci làmb yi ñu gën a fonk bu bëree ñu daan ko bu xeexee ñu doon ko mu daan yaa wóor maa ngi nuyu ñu fi teew ñëpp di nuyu Sénégal gi kontaan naa ci ñoom ndax boole nañ ma ci lépp wax dëgg yàlla Moustapha yow maa ngi lay jëkk gërëm yow ndax léegi tigir bi mooy bi saa su ne Sénégal gépp ñi ngi may gis ba Europe te ku ne xam ne léegi tigir Moustapha Gueye ko moom waaye daf maa jël boole ma ca loolu nag ku soxor baa nga siis mënoo ko loolu la def te ku ne xam ne bu dee technique la waa wax ci technique ci Moustapha Gueye leen dama koy wax sa dama naan leen combat star ñun dañ jël bëri waaye moom moom moo ko doon am ci dugg Sénégal loolu leer di nuyu Sénégal yëpp di nuyu ñu fi nekk ñëpp Khadim Gadiaga maa ngi lay nuyu dégg naa li nga wax sama rakk la dama jarbaat na sax maa la yar xale bu ndaw Modou Lo maa ngi lay gërëm di la sant mun ma wax ci dara ndax kii toog sa mag kii toog Ibou Diouf sama rakk la yegg na ma faale na waaye nag tey moom danaa leen dolli rek lu sew lu tuuti kii toog laa leen di wax Boy Niang dama ko yar tuuti xale bu tuuti ngénte ko nag yar ko mu nekk xale bu tuuti ma yor ko man ak baayam Moustapha Gueye yoo xam ci dara ku ma ne woon sax tey dina doon champion dama ko gëm ndax école la gënoon siiw maa ngi fàttali ko rek tàkkusaan bi ko bàyyam bi yóbbu bi nga wax ji centre Jacques Chirac man ko mais yow kii nga yóbbu centre Jacques Chirac mu nekk bu tuuti di jàng école boo ko booleeg centre Jacques Chirac naka la mën demee mu ne ma non jamono ngi ñëw boo xam ne si self défense xale bu góor bu ne war na koo jàng kon nañ ko bàyyi mu jàng xeex booba waxuñu waxu làmb ma jóge fi bàyyi làmb dem tukki def ay at yu xaw a sori ñëw dellu si waat gis ko mu nekk équipe bi mbooloo ak ñu Boy Sey Malal Ndiaye ceeb bu nekk seen biir bu ñëw fekk ko mu toog seen biir kër di reer nekk lu tuuti ma ne ko da ngaa bëgg a bëre mu ne ma waaw ma ne ko daa la wax ku bëgg a bëre nu muy def ma ne ma nan lay def ma ne ko soo entraîné ba am doole sa ñaari grand frère yi ci kër gi bu leen jaay doole bu leen gëdd bu leen yuuxu leen benn mu ne ma benn ma ne ko sa ndey ji toog ak sa baay bi toog lu ñu la wax lool lu ñuy dere lool la mu ne ma dëgg la ma ne ko loolu ñetti ñaar yi ma wax ne boo ko féetewu mu naa man ko foog nga dégg daaj ndax moom képp koo xam ne da ngay am doole di jaay nit ñi doole loolu doon dara jar wax ma yar ko mu nekk xale bu ndaw wax dëgg yàlla nag ku ne xam na ne Sénégal gépp ak Pikine gépp xam nañu booy na ma ci yëfu démb laa waroon ñibbi Italie sama vacance jeex leer na la yow bakaay bi ma ñëwee lu ko vacance bi jeex na damay ñibbi dafa ne ma sànni billet bi ma ne ko déedéet damay liggéey mu ne ma barka Cheikh Saad bu doo génn dëkk bi ana billet bi ma jox ko billet bi mu xotti ko retour bi li man may dagaat beneen billet doo dem mukk te fekk wala bi maala dama mukk saala dama bu baax lu muy dugg it dana ma laaj lan mooy sa xalaat ma ne ko man de nii ak nii ak nii mu ne ma baax woo bul xalaat woo bàyyam woo keneen taaj tey dafa am lu ma neex ci moom bu ñu toogee di juróom di wax ci làmb di def réunion ak moom bu yëkkatee parole bàyyi bi da ko naan tëjal sa làmmiñ amoo looy wax courage balaa bi ñooy wax ngay def loolu ma njëkk a neex ci moom te day nangu day courage la balaa loolu ma neex ci moom le premier nag dana saf sàpp
mais dégg nga li Khadim Gadiaga ko. Khadim Gadiaga li mu wax da koy wëlbati da koy dëpp. da koy dëpp. waaw bu yéexee baax na bu gaawee baax na. Modou Lo ndaanaan la kenn ku nekk loolu kenn dootu ko wax Modou Lo ndaanaan la mooy géej gi am na ndox. waaw kenn waxatul loolu. waafam ak sigéem. ak njuut njaay dama côté gauche ak droite. loolu jàng nañ ko yàgg. mais ni muy xeexe nag. waaw day sëgg dóor de. boo xoo ñun nekk foofu rek toog fa gis naa ko muy sànni baat moom booy ñaan di sànni baat moom moo ci dugg seen diggante la waaye bu gaawee baax na bu yéexee baax na bu ñëwee ñu capté ko bu déparé ñu xaar ko bu sànnee ko fa ñu dul ko arrêté bu toog jërëjëf